mais xolal bu dof de sama yow fa lo do len problème mo dama lay wax rek ci blème amna de ba bien nga defal duggu ci dekk ñu da nga fa comme yow la né genn ak yow duma ci jéré ruma nakar xol nga mo ci bëtt taxul ma xam la